dañ doon sàkkoo leer lu tuuti ci jullit suba. waaw jullit suba su fekkee fajar ji paase na. nekk koy jullee. ndax dafa am ñu bari ci nit ñi. su waxtu wi paasee. bu tee ñu jiite ñaari rakkaay fajar. te ñaari rakkaay yi su waxtu wi ñëwee dañ ko war a bàyyi gannaaw bu ko fekkee ñu doon ko fay. léegi nag ñaari rakkaay yooyu la duñ bëgg daal am na ko leeral wax nga ko. dina ñu mooy salaatul wusta li def ñooñu julli takkusaan mooy salaatul wusta amul ci waxtu yi benn waxtu wax ne mën nañ koo noddal te gis jurut suba suba moom suba si guddi bu mujj bi ko tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi ngir ñu yewwu ngir jëf ñu leen jëy ndax diggante boobu jaamu yàlla daf ci am solo lool Qur'aan al-fajri inna Qur'aan al-fajri kaana mashhuuda moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay julli moo xam da ngay sikkar moo xam ne ngay def mu di jaamu yàlla yi ngeen ci misaal yi fi sëñ bi waxee ne bu ñëwee mu ngay fexe ba yow jàpp julli toog di sikkar boo ko mënul nga fexe boog ba yow jàpp seytaane tekki ñaari jubbu yi mu def benn nga toog ba tuut set wala nga tëdd la boo ko mënul mënu nga sax yow dem jàppi nga yow jub di jub diggante boo xam ne mën nañ seerat béy wala xar nga soog a tëddaat loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëpp yu muy dëppal ay nay ci baatin ci waxtu njël mu ngeen fexe da taatal seen mbët ndax ngeen feesal bu fekkee ne nag jëmm ci dañu ne seytaane muy njël jotee mu njël di waaj jot day ñëw létt karawu nit ki muy góor muy jigéen ñetti létt bu yeewoo tudd yàlla benn bi fecc ko bu jàppee bi ci def fecc ko bu jullee ñaar rakka bi ci def fecc ko mu dal di lii def léegi bu fekkee ne yeewu nga xam ne fajar jot na ñu ñëw di fajar ñu jiitu fajar waaye mën nga naati la kon waxe naati lay biddiw day dem ba fajar jot mën nga ko ba fajar jot bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër fekk nag nga ñuy tuuti tëdd ci ngay jullee so dante di mat fraction seconde nga jugaat sunnaal nañ ko bu fekkee nag bu ñu ca jàkka ja bu dee ci jàkka ji nag sunnaal nañ ko boo jullee fajar boobu nga xam ne boo jullee suba boo sëlmalee mu leer nañ boo toogut biir nga gis jant bi génn foofu la daruuri yu suba yem waaye dafa am daruuri yu am muxtaar daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu la waaye ñàkk pexe nga xam ñu àgg ca ba du ci julli waaye muxtaar mooy li ñu tànn nga xam ne ci la ngërëmal yàlla yi dina nekk waxtu ne kon am na daruuri am muxtaar li ngeen ko xam ne tisbaar waxtu yoo xam ne jant bi jéng ko nag tuuti lu tuut tuut ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew lii mu paase li mu tuut tuut tisbaar jot na ba nga xam ne sa takk ndoor toll na ni sa guddaayu jëm daruri yi dana julli ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaareelu taxaw sa ñaari taxawaay muxtaar mi tàmbali na moom it ba daroor yi ba xam ne boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne si la tisbaar di muxtaaram yem ndax ulama yi dañoo warante foofu fuqahaa yi ñu ne gannaaw bokkaale nañu li mat ñeenti rakka ñu ne takkusaan bi moo fekk si tisbaar ji ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk wala tisbaar bi moo fekk ci takkusaan si dugg si ñeenti rakka nga xam ne kon bu fekkee ne ma wax ne tisbaar ji moo dugg si takkusaan si boo demee ba takkusaan jot nga julli nga ci muxtaar bu fekkee ne ñoo xam ne takkusaan si moo fekk si tisbaar ji dugg si nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu nga xam ne tisbaar jeexagul muxtaar sax jeexagul dafay julli nga ci waxtu muy yarante yoo xam ne diggante fuqahaa yi la waaye ñoom ñaar ñëpp suñu daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo si jullee waxtu nga xam ne boo ca tàmbalee julli boo ne asalaamaaleykum day leer nañ nga xool jant bi taal tàmbalee génn léegi fépp àgg gunu foofa ñoo ngi ci daroor yum kii suba si nag bu fekkente ne léegi ñoo ñu ne fajar jot na fajar ñaar la al fajru kaazib ak al fajru sadiq al fajru sadiq day ànd ak ay weex-weex yoo xam ne leer nañ ni jant day junj
boo yeewoo foofu mu ngi la julli fajar bu fekkee nag dem na ba ci waxtu yooyu moo xam ne xam ne boo ci tàmbalee julli suba boo jullee ñaar rakkaa yi rek yana ca bëcc ba nga xam ne boo toogee xool da ngay dal di cëpp bi tàmbalee génn loolu bu jotee doo koy julli fajar da ngay dal di julli suba doo julli fajar da ngay julli suba moo xamee nag jant bi yëkkati ko nag ba dox lu ma ci xeeju arab ci yëkkati ko waay foofa la naafila bi dagane nga fay fajar ndax fajar amul jënd naafila ji ñuy fay bu dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar fajar nag dañu ne raxiba la ngir tuyaaba ju mag yi ci nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawaal jot maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg moom nag dañu wax nañ ko waaye boo yeewee nga xam ne suba si kat boo kabaran léegi boo sël na ne tuuti jant bi dal di tànk muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli doo def araam na te ngay dal di julli suba bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar ndax fajar du farata li ñu xemam lekk la ndax tuyaaba ju bari ji waaye suba mooy farata bu fekkee nag teel ngaa yow moom nga julli fajar julli suba waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek dafa xaj feet bi jant bi si buy set wécc mooy julli fajar suba bi ngay julli boo bëggee nag mën nga fay fajar si feet tisbaar gisagul moom rek salaamaaleykum